mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan mbégte la di kàrte yéen ci xibaaru météo yi tey ji 23 mars mi nga xam ne journée mondiale de la météo la li gën a fës ci xibaar yi mooy gannax bi nga xam ne am nañ ko ci géej gi gannax boo xam ne dem na ci 2 mètres ak genn wàll mën nañ ko am ci Grande Côte diggante Ndar ak Ndakaaru ak Petite Côte ba côté Casamance ci 4 fukki kilomètres ak lu tegal ci biir géej gi gannax boobu mi ngi fi ba tey maanaam suba lay commencé dal ci guddi gi mu 23 heures comme duñu tay di ko wax na ngeen bàyyi bu baax xel ci xibaaru météo yi bala ngeen di dem géej ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant li ci gën a fës asamaan su leer lañu am daanaka bëriwul ay niir yi nga xam ne rek dañuy doxantu côté sud-est bi lañ ko am niir yoo xam ne jógee ci Mali daal di wàlli daal di farasu tuuti territoire diggante Saraya Kédougou ba côté Bembu li ci des yëpp tàngoor bu fës dañuy am ci digg réew mi ak peex moo xam nañ ko am ci guddi gi jëm ci fajar diggante Ndar ak Ndakaaru loolu xoolee nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci wàllu seddaay guddi bi fa muy gën a fesee mooy diggante Ndar ak Thiès moom fukki degré juróom-ñett Ziguinchor tamit guddi gi na am fukki degré juróom-ñett ñu am diggante Mbour ak Dakar ñaar fukki degré benn ñu am ko ci digg réew mi mais tàngaay bi nga xam dañ koy xaw a commencé am ci guddi gi mooy Kédougou mu am ñaar fukki degré juróom benn tàngaay bi tamit nañ ko am ci diggante Tambacounda ak Kaffrine mu am ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré juróom benn tamit nañ ko am fële ca Bakel ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Matam bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag ñu xool tàngooru bëccëg bi nu muy demee daanaka Ndakaaru rek mooy xaw a tane parce que dina am ñaar fukki degré ñett ci bëccëg bi dina am peex moo xam day jógee ci géej gi daal di upp loolu mooy tax du tàng bu baax sama mbokki njóobeen kat loolu baax na ci ñoom ci surtout ci koor gi ngay xam day bëgg a tàmbale bu demee ba Ndar na am ñaar fukki degré juróom-ñeent ci guddi gi li ci des yëpp fanweer degré ak lu tegal la ñuy am fu mel ni Thiès na am fanweer degré ñaar Mbour am fanweer degré juróom benn ñeent fukki degré ñu commencé ko am ci côté Casamance bi parce que Ziguinchor na am ñeent fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Sédhiou mais raw gàddu gi ñu ngi koy commencé am ci Kolda mu am ñeent fukki degré ñeent Matam tamit na am ñeent fukki degré ñeent guddi gi na tàng lool ñeent fukki degré ñett ñu am ko fële ca Bakel ak Tambacounda ak Kaffrine ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Kédougou ak asamaan soo xam par yenn saay mu leer par yenn saay tamit mu am ay niir ak asamaan soo xam leer na bu baax surtout ci côté soowu réew mi donc mbokk yi ñu jeexal rek fàttali leen tey jii mooy journée mondiale de la météo feet nañ ko ANACIM muy aéroport Léopold Sédar Senghor fii ci Yoff seen thème bi nag ren mooy artu bu teel ci wàllu météo pour mën a permettre askan bi mën a fàggandiku bu gaaw donc loolu lañ leen digaloon tey jii leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam.